Je me rends compte d'une solitude. Je cherche en toi une solution. Je me rends compte d'une désillusion. Je me rends compte d'un désarroi. Cherchant un brin d'espoir, je me rends compte de ton absence ce soir. Cherche en toi la quiétude, je me raconte une solitude. Je cherche en toi la fierté d'un roi, je me raconte un désarroi des heures. Wow.
yéene ci man daf ma daan defal yee non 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 yow ak man dama ko daan dëggal su la dooni werante baa li ma xelal sama yéene ci yow dama ko daan fësal non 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 yaa ma daan defal kon ni ngay doxee xoolal ni ngay waxee noonu laay jéem a waxee Papis Ndiaye ni ngay doxee alors Ramdan nag sama waajur bu góor moo ma ko bàyyee au début c'était pas très facile parce que yar ñu bokkuñu ku ne xam na ñi mag ñu njëkk ña bu ñu leen doon yar ak léegi 21e siècle bi nga xamante ni xale yi dañuy am 2 ans mel ni ko am 6 ans bokkut on n'arrivait pas à se comprendre aussitôt parce que il était tellement catégorique ci liggéey bi j'avais le support de Papis Ndiaye qui a toujours été le chef d'orchestre mais qui comprenait comment me parler si toutefois les choses devenaient à déborder. C'est lui qui me calmait en me faisant un clin d'œil pour que je puisse bluffer comme ci, comme ça, pas big give quoi. C'est comme ça que j'ai débuté ma carrière musicale à Ramdan. Muy lu ma neex waaye tamit mooy lu diis. Je pense que les Sénégalais ont compris que Thione Seck c'était un incompris. C'était un parolier de la musique africaine mais aussi ku ñemoon responsabilité la ku bëgg doom. ma leen di xamal ni lim ma bàyyee nii dinaa ci gar sama doole dinaa ci gar sama time waaye tamit dinaa ci boole ngor parce que Thione fierté Sénégalais yépp la. ma koy ñaanal fe mu nekk yàlla na ko gënal yàlla na rëcc lu mu doon ñëwee fii ci àdduna yàlla na dëkkoog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñu fa fekk ñëpp suma waajur bu jigéen ñi tam ak suma mag ak képp koo xam ne rek wuy ji nga sa borom. xam naa nag du mën a yaatu parce que question bi moo xaw a xóot mais peut-être que Papis Ndiaye dinañ may benn temps après ngeen dem seeti ko. Il va vous expliquer mes débuts ci biir Ramdan. C'était très compliqué. Mayoro Ndiaye Mayoro Ndiaye lo bëgg ak Aja Ndiaye yéeli manel fal nam digal Mayoro Ndiaye ci
yërmande daa ma tuuti Mayoro Njaay Fofana Lamina Lami Fofana Demba Fofana Lamina Runana Cheikhouna Dika Chéri Saniya Ay papi Sané xuma ko ñayu Cheikh Ndiaye sa neex sama waaji Cheikh Gueye woo borom ci sky kon ni ngay doxee noonu comme les 7 jours de la semaine, je sens une mélodie, une hypnotique, qui nous a maudits. Elle m'a souri, wow. Une utopie, une frénésie, une extasie. Elle m'a souri, wow. La vie a une mélodie, wow, de belles mélodies, des couronnes d'harmonie, juste pour dire merci à ma symphonie, wow, wow.
sama loxo foofu la Cheikh ñaan leen ngay wallu ba bu lo jiire woo si dunoo woo doxal borom yoo ci géej ñaga mbalaxal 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 ma bilaay Cheikh Anta Njaay ma Seex Fatma Njaay mooy sama Abu Jeng Saala neel ma papi symphonie neex na ma elle chante elle est vivante toute pleine de vie non non je ne suis pas fou elle me plaît c'est tout je ne suis pas fou elle me plaît c'est tout je la chante tout le temps elle m'inspire et me parle souvent d'humanité, de dignité, d'amour et de respect. Vive ma symphonie. Waouh, waouh, non, non, Guinée. Galañ gu dégg am na lu koy feer galañ gu dégg am na lu koy feer laaj bu dégg nëpp di ko tëddal gale bu ñu xuus ci ñàkk xam mbaa ñàkk gëstu aduna jàppewul ci ne won naa leen lii ma topp te ma bay dëgg na ma te du ma ci daay mujj na ma sonal music ma papis pararara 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 wow wow Amadou Xale Njaay doomi yàlli Falku ma Njaay 1, 2, 3, go. Umaken yed manila, yedum na chimeke. Newanana. Umaken yed manila, yedum na chimeke. Newanana.
doon ragal ma naroon xëy bés gàddaay ngir mun a ràññee sama mbëggeel utuma loo utuma ñu koy dund te muy neex ba dee muy dem muy gën a neex ne woon naa la utuma loo utuma ñu koy dund te muy neex ba dee muy dem muy gën a neex naa la teg ci bërëb ne la xaar ma nga nangu fësti ba ma fekkaat la fa sama paradise woon naa la ndax bi ma amoon ba ma ñaan une chance sa bëli ko bànneex ba ñu ànd di dansi mamacita li mooy naa jurel loo bootuma loo bootuma waaw nga dund te muy neex ba dee Otuma, lo otuma, kita no se muere pade, ya pa meli taxi lo, may urus na paida. Nakilig magandanyas, dangerous, dangerous, yeah. Modu mustaqim baila longo darale Modu shijoti se lo longo darale Longo darabe modu mambuso Fongunana sama doom ji pare naa bëgg naa la ràññe naa la fonk naa ni Babacar Malle sama Babacar sama doom ji Babacar Malle sama Babacar non mama waaw again, comero de malfagiti, yeah. Sude denga ya kani yore ka joy, kon khamo le joy do wow. Di joy, no continua.
yërëm daan na sama xol bés bu seen mbooti dina feccal cegi comme benn wuti woo leneen loo kontuma love ñu dundu mbëggeel love comment muy neex ba dee ñu dem temps 1 2 1 2 3 Ils nous manquent souvent les gens d'avant tukki lu bari wuti xam-xam waay yàgg ci dara foog mu jëriñ la waay juddu nekk nam la màgg tekki waay yàlla may na gudd fan li jaasala les gens d'avant me manquent souvent les temps d'avant me manquent souvent ku ne fa nga yeewoo jant baa nga faa lu gis ci lu baax nga fasal mooy noonu ku ne sa yéene ku ne sa am-am ku ne sa mën-mën ci jaamu Yàlla les gens d'avant me manquent souvent les temps d'avant me manquent souvent xam-xam du weesu mbindum Alxuraan mag ñi baax ñi fi nekkoon ndaw ñi jaabara bas ba sa ngëm-ngëm mën nañu bu koy wësal ku nekk ak ñi nga mën téere bi bi dafa mat les gens d'avant me manquent souvent les temps d'avant me manquent souvent les gens d'avant les gens sûrs des confidents les gens d'avant aux hommes purs que les gens d'avant
ça. Je peux dire même, c'est pas une question parce que danga maa bëgg delluwaat baat te duma ko nangu. Des fois, j'ai envie de faire des choses comme tout le monde. À chaque année, j'ai acheté une nouvelle voiture pour mon père. Maintenant, je ne vois plus. Maintenant, suma yaay suñu complicité dafa graawoon trop. Parce que yàlla xam na ni je lui disais tout su ma rayoon nit sax ñeme naa ko wax suma yaay su ko defee mu ne ma ci waay xam nga moom suma xarit la woon jaaga sama xarit la woon personne ne peut t'expliquer c'est quoi perdre les parents moom mi ñëw dolli ci tu vois c'était difficile ba léegi je traverse parce que manquement bi dafay fay mais écoute ku dul may boppam la yàlla may nga jël c'est ça on n'y peut rien. Jaram sama yaay Ndey Fatou Diaga bilaay yàlla du la fente sama yaay séeréer na rax tukulóor rax naa sama yaay booy ma yaay booy wali benn manga mi ci benn limon xëy ba des te di xuy ba cëndaan ma yaay booy sama yaay bokk na yow looloo ko boole seng soo demee naan ba ca dex ba laajteel xeej sama maam dafa daan woon rafet lool romb na ci ne ba mu taxawee di seetu jinne bi ne ko jas maam buy waaw xeej mami jaay yaay mooy waaw sama yaay mooy sama batam na mada ak sel woo li wuri ba maa ngi lay nuyoo defoon naa ci wéru bi waaw ñaari bonbon dërëm potu meew juróomi dërëm lii sumurum ñaari dërëm ay waay les gens de Bamba man suufa tàngaloo su bu rëy dee fan wee
magi dem ya magi dem ya après ngeen reyante ko foofu.
encore d'une désillusion. Cherche en toi la vérité d'un roi. Je me rends compte d'un désarroi. Je me rends compte de ton absence. Je cherche en toi la quiétude. Je me rends compte d'une solitude. Je cherche en toi la fierté d'un roi. Je me rends compte d'un désarroi des heures. Jox ma sa bopp, jox ma sa bopp, ma defal la, ma defal la ni la jox. Bay mat sa ma yóbbu la wolu fàtte. Bay mat sa ma yóbbu la wolu fàtte. Nekkate yoo ku nekk moom xam naa ko may déggee. Nekkate yoo ku nekk moom waaw xam naa ko may déggee. I hope I'll find a way. Wow, wow. That's let me keep myself far away from what the people say. Woo! Nekk ak yow daf ma dand ñi xam ni ne ci man daf ma dand defal yeah. No, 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 no. Yow ak man dama ko daan dëggal su la dooni werante ba li ma xelal sama yéene ci yow dama ko daan fësal. No, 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 no. No, no,
Ramdan nag sama waajur bu góor moo ma ko bàyyee. Au début c'était pas très facile parce que yar ñu bokkuñu. ku ne xam na ñi mag ñu njëkk ña buñ leen doon yar ak léegi 21e siècle bi nga xamante ni xale yi dañuy am 2 ans mel ni ko am 6 ans bokkut. On n'arrivait pas à se comprendre aussitôt parce que il était tellement catégorique ci liggéey bi. J'avais le support de Papis Ndiaye qui a toujours été le chef d'orchestre mais qui comprenait comment me parler si toutefois les choses devenaient déborder. C'est lui qui me calmait en me faisant un clin d'œil pour que je puisse bluffer comme ci comme ça. Comme ça, pas big gift quoi. C'est comme ça que j'ai débuté ma carrière musicale ak Ramdan. Muy lu ma neex waaye tamit mooy lu diis. Je pense que les Sénégalais ont compris que Thione Seck c'était un incompris. C'est un parolier de la musique africaine mais aussi ku ñemoon responsabilité la ku bëgg doom. ma leen di xamal ni lim ma bàyyee nii dinaa ci gar sama doole, dinaa ci gar sama time waaye tamit dinaa ci boole ngor parce que Thione fierté sénégalais yépp la. koy ñaanal fe mu nekk yàlla na ko gënal yàlla na rëcc lu mu doon ñëwee fii ci àdduna yàlla na dëkkoog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko fekk ñëpp suma waajur bu jigéen ñi tam ak suma mag ak képp koo xam ne rek wuy ji nga sa borom. xam naa nag du mën a yaatu parce que question bi moo xaw a xóot mais peut-être que Papis Ndiaye dalañ may benn temps après ngeen dem seeti ko il va vous expliquer mes débuts ci biir Ramdan. C'était très compliqué. Mayoro Ndiaye yili manel fal nam digal ma Mayoro Ndiaye ti ma di dama tuuti Mayoro Ndiaye
sommet. Je sens une monodie, une hypnodie, qui nous a maudits. Elle m'a souri, elle m'a souri, wow. Je suis la vie à une monodie, wow. De belles mélodies, des couronnes d'harmonie, juste pour dire merci à ma symphonie. Wow, wow. yow sax xam nga ni neex na, xam nga ni neex na, symphonie bi neex na mama. Ramdan seen symphonie billaay wallaay neex na ma. Fallou Ndiaye fi ngay teg sa loxo foofu la, Cheikh ñaan leen ngay wallu. Lo dire, wow, si tu no, wow, doxal. Borom yoo fi géej ñaga, mbalaxal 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 ma. Billaay Cheikh Anta Njaay, ma Seex Fatma Njaay, mooy sama njëg. Abu Jeng Saala neel ma papi symphonie neex na ma. Elle chante, elle est vivante, toute pleine de vie, non, non. Je ne suis pas fou, elle me plaît, c'est tout. Elle me blesse tout. Je la chante tout le temps. Elle m'inspire et me parle souvent d'humanité, de dignité, d'amour et de respect. Vive ma symphonie. Wow, wow, non, non, tu n'es
ko dégg am na lu koy weer dalañ ko dégg am na lu koy weer laaj bu digg nopp di ko tëddal gala bu ñu xuus ci ñàkk xam mbaa ñàkk gëstu aduna jàppewul ci ne